Pour avoir des informations claires, fiables et rapides, ci lépp lu soxal diine ak yoonu murid, tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale, lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sourang. Pour avoir di ñaan ni ñuy sàkk si borom Tuubaa di ko ñu am ko ni ñun tamit ni ñuy sàkk si ñoom di ko ñu am ko ni ñu ko bëggee di ñaanal suñu sëriñ suñu wasiila sëñ Modou Fadilou Fall xalifa Maam Cheikh Abdou Sakor di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibra Fall ak mboolem mbindeef yëpp ñu ngi leen ko ñaanal. dañuy sant rek mbooloo mi yëpp dañuy sant rek ndaxte am na loo xam ne daa doon doy loolu suñu sant boo xam ne saa suñu xëyee dañuy sant borom Tuubaa tax ñu ne si at mi nañ si woote benn bis séddale suñu tànk si borom Tuubaa ndax amuñu fayam sant gi ñuy sant borom Tuubaa nag kiñ si wóoru tey ak ëllëg mooy Maam Cheikh Abdou Sakor moo tax ñu jël cant bi yëpp jagleel ko te am nañ yaakaar bu wér na cant boobu ñuy cant borom Tuubaa di ko jaaree si moom luy àgg lay doon te luy nangu lay doon yaakaar rek liñ si am day yàlla nag ay nit suñ la defaree loo xamul baa ñu defaral la joom nga sant leen ndaxte kat cant gi bu ko gis ñu mel dina xam ne du loo xam ne Fallou Ndaw rek moo jot di ko def li si njëkk moo di ay waajur ñoo ko jàppale ba loolu am waaye ay mbokk ñoo ko jàppale ba loolu am nga xam ne samay doon bàyyi ñëpp mun na ne dañoo bàyyi seeni kër ñëw fekk si ñu ànd ko ñun biir ak bit su jëlee doon bàyyi nag mboolem mbokk yi tudd nañ leen kon ñoo ngi leen di sant si loolu amuñu fay borom Tuubaa rek am fay kon lu fu waay def na nga xam ne defaroo ko Fallou Ndaw sëriñ bi nga ko defal naka dañoo woote bisub sant ku ñëw ànd ak ñun sant woo li suñu borom waxoon sant rek a si nekk ku sant doole kon nañ am yaakaar ne ak doole bu kese lañ siy jël li si topp nag mooy mbokk yi dëkkandoo yi taxawaay gi nga xam ne taxawu nañ ko si bis bi si seen doole ak si seen alal kon ñu ngi leen di sant si loolu mbokki taalibe yi moom amuñu seen fay amuñu xam ne bi ma xëyee laa def ba seeni kër yi yéele fu ne tey laa leen dugal tey sañ-sañ ñooy am si ñoom añ ñoom moom tamit ñoom loolu lañu am si ñun waaye ñoom moom luñ leen sant la na ñu ne ñoom ñoo bokk suñu Tuubaa am nañ loo xam ne si ñoom waxtu wu nekk ak bis bu nekk am nañ sañ-sañ fekk leen fa nekk jëlee leen ba ànd ak ñoom si liggéey bi ndaxte ñoom kat bu ñuy lekk sëriñ bi la bu ñuy naan sëriñ bi la bu ñuy naraw sëriñ bi la seen lépp moo di Sëriñ Tuubaa moo tax ñu am sañ-sañ boobu si ñoom waaye nag day yar ñu sant leen si loolu lu si mën di am daal moo di ne sant yi ñuy def dañoo fas yéene di ko def ba faawu rek di ñaan nag ñëpp ñaanal ñu ndaxte du doole ju ñu am du sañ-sañ ju ñu am waaye ndimbal la bu ñu am di ñaan ñëpp ñaanal ndimbal loolu sax ba faawu nag ñu yàgg di ko ànd ak suñu sëriñ suñu Modou Fadilou Fall moom lañ yaakaar tey ak ëllëg yaakaar ko fii ak fañ jëm yaakaar ko si lépp yi yaakaar boobu nag ñu ñaan ñëpp ñaanal ñu mu jëm ba faawu ñoo ngi sant ñëpp amuñu seen fay ñi ngi sant ñëpp fu waaye mun ci toll di dégg suñu kàddu ku amoon yéene ñëw ak ku ñëw ak nit waaye taxawoo rek xamal ne ñun sant nañ la amuñu su fay kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi dañuy jox suñu Abdoulaye Muslim mu dañuy jox suñu Abdoulaye Muslim mu feeñal yéenam après ñu xaar teewlu ñu teewlu daal di ñaanalante
ba déwén incha allah. Des informations claires, fiables et rapides. ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit. Tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale. lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production. Ahmadou Sourang. Pour avoir des informations claires, fiables et rapides. ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit. Tout ce qui concerne l'actualité nationale et